wa inni u'iizuha bika mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen siyaar gën gaa rafetu nuyoo. Kii di waxtaan ak yéen nag mooy seen xarit seen mbokk Serigne Abdou Guèye Ridial. fas yéene waxtaan ak yéen nag waxtaan woo xam ne dana am solo lool jëm ci wàllu faj, ci wàllu gàncax yi nga xam ne moo sax ci réew mi, muy suñ garab yi nga xam ne moom lañ xam. ndax damay faral di wax ne làkk sa làkku réew, lekk sa lekku réew, faju ci sa garabi réew, wér rek ngay am insha allahu rabbi. garab yi nag mooy garab yi ñu xam ci réew mi, muy tàmbulee ci xay, guy, daxaar, aloom ak son, dimb ak ron, kadd ak ngeer, neb-neb, xeet yooyu nga xam ne moom lañ xam, muy garab yi nga xam ne moom la yàlla saxal ci suñu biir réew, moom la ñuy faje jàngoro yi waa réew mi. ci garab yooyu nag ci la ñu gëstu ba mën cee faj ku amee estomac, ak estomac bi lu mu garaaw boo ñëwee cabinet Daaru Minam bio insha allahu rabbi dinañ la fajal sa estomac boobu. ci garab yooyu tamit ci lañ gëstu ba mën cee faj asma. ki nga xam ne dafa amee asma bi lu mu garaaw insha allahu rabbi boo ñëwee Daaru Minam bio danañ la fajal sa asma boobu ci kàttanu yàlla suñu borom. ci garab yooyu tamit ci lañ gëstu ba mën cee faj diabète boobu tamit moo xam type 1 la wala type 2 boo ñëwee cabinet Daaru Minam bio danañ la ko fajal ci kàttanu yàlla suñu borom. Daaru Minam bio nag fii la nekk ci Touba ci ñaari pono gii ci boori tali bu bees. bu dee da ngaa jógee gaarasu Dakar boo rombee tali bu bees rek ñaari pono mi ngi sa wetu loxo ndeyjoor la lay féete étage bu weex bi. bu dee da ngaa jógee kër sëñ Modou, fi ñuy wax kër sëñ Modou, bala ngaa àgg ca raay ba, bala nga àgg tali bu bees, ñaari pono mi ngi lay féete sa loxo càmmoñ ci étage bu weex bi. foofu la ñaari pono nekk, foofu la cabinet Daaru Minam bio nekk. ci garab yooyu tamit ci lañ gëstu ba mën a faj prostate bi nga xam ne dafa sonal mag ñi. prostate boobu nag dafa am prostate bu tijjeeku, mooy ki nga xam ne bu yeexee lu néew tuur ndoxam mu tuur ko ci ay yéreem, kooku mooy prostate bi tijjeeku. prostate bi nga xam ne daa tëju nag mooy ki nga xam ne moom day bëgg a tuur ndox waaye du mën a génn, wala par tuuti mooy génn, loolu mooy prostate bi tëju. ci garab yooyu tamit ci lañ gëstu ba mën a faj, ci garab yooyu lañ koy faje ci kàttanu yàlla. ci garab yooyu tam ci lañ gëstu ba mën a faj hémorroïde. ndoxum siit ak hémorroïde nag ñu bari dañ koy lëkkale def ko genn garab, tey muy ñaari feebar yu wuute, tey feebar bu nekk ak garabam. ci garab yooyu tamit ci lañ gëstu ba mën a faj góor gu tële, góor goo xam ne dafa néew doole ci wàllu këram, ak néew doole ga nu mu mën a mel te tëlewut. tële ga daal lañ dul faj. tële mooy koo xam ne mënatul dara, dem na ba mënatul dara, kooku moom mënuñ ci dara. waaye ki nga xam ne dafa néew doole ak as boo mën a am, at yoo mën a am lu mu bari boo jëlee suñ garab gii ci kàttanu yàlla suñ borom, boo ci amul résultat boo xëyee indiwaat ko. ci garab yooyu tam ci lañ gëstu ba mën a faj fibrome, ci la ñuy faj tamit kyste, ci la ñuy faj myome, ci la ñuy faj trompe bouchée. ci garab yooyu tam ci la ñuy faj hernie yëpp mag ñi di ko wax ulde, hernie hiatale, hernie inguinale, hernie de la ligne blanche, hernie ombilicale ak yeneen xeeti hernie. ci la ñuy yooyu nag xaw naa nuru ak asma te bokkuñu. ci garab yooyu tam ci lañ gëstu ba mën a faj maux de tête, maanaam bopp buy metti. ci la ñuy faj tamit li ñuy wooyee migraine, bopp buy metti, ci lañ koy faj. ci garab yi tam ci lañ gëstu ba mën a faj tension, hypertension artérielle. ci garab yi tamit ci lañ gëstu ba mën a faj ki nga xam ne dafa amee diabète hypoglycémique ak hyperglycémique, mooy suukar su wàcc wala suukar su yéeg. ci garab yooyu lañ mën a fexe ba mën ko cee faj, te lépp ci sa garab réew lay doon insha allah rabbi. ci garab yooyu ci la ñuy faj colopathie fonctionnelle. moom nag comme dal da ngay jàpp ne hémorroïde nga am, te fekk na hémorroïde nekkul hémorroïde, ndax moom da ngay seere. am na ñoo xam ne dañuy dem ba bu ñuy dem toilette sax day ànd ak deret, kooku tamit dañ koy traité fii ci Daaru Minam bio. ñi nga xam ne dañoo am estomac tamit ak ulcère gastrique ak reflux gastrique, yooyu yëpp dañ koy traité fii ci cabinet Daaru Minam bio. ku ñëw fii man mii nga fi fekk, man mii di wax ak yéen Serigne Abdou Guèye Ridial maa fi nekk. ñi nga xam ne dañoo am règle douloureuse, suñ bokk soxna yi, ñi nga xam ne bu ñuy gis règle day metti, wala ñi nga xam ne seen règle day retard, wala ñi nga xam ne seen règle jaarul aw yoon, ñooñu tamit
bu ñëwee fii dañ leen defal ay traitement. garab yii yëpp nag dafa ànd ak garantie. bépp garab boo xam ne jox nañ la ko fii ci Darou Minam bio ñu jox la ko amoo ca la nga bëgg dellu si waatal ci cabinet bi nga indiwaat garab googu ñu delloo la sa xaalis. am nañ garab goo xam ne tam épilepsie lay faj. épilepsie nag moom lay olof yi di wax mbérférén. am na ñoo xam ne da leen di daaneel ñu mel ni ku yore rab te fekk na du ay rab ci bopp bi lay nekk. ci garab yooyu ci lañ gëstu ba mën a faj drépanocytose bi am AS ak SS ak SA yii yëpp ku ko am ci drépano boo ñëwee ci Darou Minam bio di nga fekk sa saafara. ci garab yooyu ci la ñuy faj xuuxaan. ci la ñuy faj xuuxaan mooy ñaari bul yooyu ci suuf góor di ko am benn bi day ëpp moroom ja bu baax a baax. ci la ñuy faj tamit varicocèle dañ koy faj ba mu wér. ñi nga xam ne dañoo am oligospermie loolu mooy li leer. ñi nga xam ne dañoo am constipation mooy ne daf leen a sonal loolu tamit dañ koy traité fii. góor ñi nga xam ne tamit dañoo am cër bu gàtt maanaam seen cër dafa gàtt wala mu sew wala mu xaw a ndaw daal ñu bëgg koo yokk ci seen garab yi réew te du am benn effet secondaire wutal nañ leen garab goo xam ne ñi ngi ko liggéey ci ron. garabu ron ci lañ ko liggéey defar ci produit yoo xam ne yu mucc ayib la. bu ko di dee diw ci sàkkaraam ñetti yoon ci bis bi wala ñaari yoon day yokk ci guddaay bi ak ci yaatuwaay bi te du am benn problème incha allahu rabbi. dañuy wax infection urinaire tamit dañ koy traité fii ci Darou Minam bio. kon garab yi bari na waaye foofu la yeneen garab yi nga xam ne tudduma ko nag yeneen feebar yi ndax dañu xaj ci émission bi moo tax képp ku ci am feebar boo xam ne tudduma ko ñëwal bul tayel wooteel ci 77 943 06 88 wala nga ñëw Darou Minam bio ñu ngi fii ci ñaari pono nga ñëw wax sa tawat boobu bu fi garab gi nekkee dinañ la ko fajal ci kàttanu yàlla suñu borom. garab guñ la ci jox nag te amoo résultat boo dellu see ñu jox la sa xaalis incha allahu rabbi. kon mbir maa ngi noonu na ko ñëpp xamandoo cabinet bii mi ngi fii ci Touba Darou Minam bio lañ koy wooye ci ñaari pono. asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla na ñëpp am jàmm barke Xaadimu Rasulullah.